Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi en temps réel ñu dikk ak yéen ci kaaw kookee nga xam ne moo di Ndaya Beauté nekk ab influenceur bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal moom Ndaya Beauté gannaaw ba muy jaay loolee nga xam ne moo di ay diw nit ñi xam ko ci lool mu daal di cay ràññeeku jaayam diw moomu nag bokkoon ci la nga xamante ni moom daf kaa yóbbu fu sore ndax moo fi nekkoon en concurrence ak kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ñoom ñaar ba ñuy concurrence ay at yu bëree bëri ba ñu invité leen foofee nga xam ne moo di confrontation ak Bijou Ngoné at yooyee moom moomee nga xam ne nag moo di Ndaya Beauté mu daal di wane waale la nga xamante ne moom moo di talaam ci wàllum diw Ndaya ci noonee di wéy ba léegi ci ay activité am ca la jëlee la nga xamante ni moo di wàllum chambre à coucher maanaam di def la nga xam ne moo di njaayam déco moom Ndaya Beauté di jaay ay décoration ba ñu kontaan ci moom loolu waaye itam mu boole woon ak loolee nga xam ne moo di njaayam diw moom Ndaya Beauté noonee la daal di wéyalee la nga xam ne moo di carrière am ba am jëkkër jamaam nekk ko ke nga xam ne nag moo di Kara nekkoon koo xam ne nag bokk na ci famille bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ndax Kara nekkoon ci rakk ci kookee nga xam ne moo di Pendo waaye tam nekkoon rakk ci kookee nga xamante ne moo di Demba Guissé maanaam famille Guissé yi la doon sëyal ñu nekk ñu ràññeeku lool di ay artistes sénégalais bien aimé ñu daal di leen di xam lool ci plateforme yi moom moomee nga xam ne nag moo di Ndaya Beauté ca la loolu di wéyee mu nekk en activité ci sëyam boobu ci biir sëy ba mu nekkoon ak kookee nga xam ne moo di Kara Ndaya nag nekkoon koo xam ne dafa yoroon loolee nga xam ne moo di ay natt la yoroon natt yoo xamante ni nit ñi dañ doon versé ay journée 20 000 ñenn ñi 30 000 ñenn ñi 40 000 ba 50 000 francs moom Ndaya Beauté ci natt yooyu nag ca la problème daal di juddoo ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di boroom këram ba tas daal di cay am gannaaw divorce ba nga xam ne moom Ndaya Beauté sénégalais yëpp a ko déggandoo ba mu defee loolee nga xam ne nag moo di divorce dafa daal di wutali fa nga xam ne moo di Chine ngir defi la nga xam ne moo di chirurgie plastique maanaam daal di wàññiwaat yaramam woowu defaraat ay ansam ak yooyu moom Ndaya mi nga xam ne gannaaw ba mu demee loolee nga xam ne moo di chirurgie plastique ba mu ko defee ba noppi itam moom Ndaya daal di ñëwaat di wéyal la nga xam ne moo di ay activité am sénégalais yëpp daal di koy gis ci forme bu jekk ba nga xamante ni moom la daal di am ca noonu nag ca la ko coowal natt daal di toppee moom Ndaya Beauté nekk ku ràññeeku lool Ndaya nag coowal natt li daal di débuté ci lu toll ci ay 20 millions ba mujjee ca la nga xam ne moo di 42 millions Ndaya Beauté actuellement nag ñooñee nga xamante ne ñoom la yoreloon yooyu la natt daal di koy porter plainte ba ñu ko porter plainte Ndaya daal di demoot foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba ñu daal di koy bàyyi woon mu daal di ñibbiwaat ca këram ca suba ga ca lañ ko woowaat moom Ndaya ca lañ ko téye ba suñu jommi yàlla tey moom Ndaya Beauté ma nga xam ne nag ñu ngi ko téye ca kaso ba ci lu matawat ay weer sewnal sénégalais gi yëpp ak itam le Sénégal gi yëpp di waxtaanee mooy chirurgie plastique ba nga xam ne moom Ndaya Beauté daal dina koy def ndax itam lépp loo xamante ni daal guddi ñu toll mu ngi koy dund ci loolu la ko dundee ndax dafa amoon la nga xam ne moo di feebar maanaam ba mu defee loolee nga xam ne moo di chirurgie plastique ba ñu ko tëjee daal ay feebar la ci daal di jëlee foofee nga xam ne moo di ca kaso ba ndax itam ku xam loolee nga xam ne moo di yooyu la opération bu ko xësee ba def dafa am ay règlement yoo xam ne nga ko war a suivre waroo nekk fu tàng waaye tam waroo di lekk n'importe quoi moom moomee nga xam ne nag moo di Ndaya Beauté depuis ba ñu ko jàppee ak léegi kookee nga xam ne moo di Pendo Guissé mu ngi cay indi ay leeral di xam le ni kookee nga xam ne moo di jëkkëram dem doon sëyal di Kara mu nga cay def lu mu mën lépp loo xam ne lekk ak naan la bu ko war a fekk fa mu nekk waaye tam ak ay besoin mu ngi ko cay fekk bu baax a baax moom moomee nga xam ne moo di Kara bàyyi wu ko benn yoon mu ngay toppatoo ka nga xam ne moo di Ndaya Beauté ba du am benn jafe-jafe ci la jëm ca wàllu wér gi yaramam waaye tam loolee nga xam ne daal moom lañ ca nemmeeku ca kaso ba ñu ngay xam le ni moom Ndaya Beauté daal yaramam sutante na ndax itam loolee nga xam ne moo di boobu de opération ba mu ko defee ba léegi si mu dugg ca kaso ba la nga xamante ni moo di ay traitement normalement daanu ko suivre moo waral nag guddi yi ñu toll moom Ndaya am ay problème mu yaram maanaam daal loolee nga xam ne moo di monté ba ñu ko monteel yooyu la éponge moo ko daal di jàpp ba guddi yi ñu toll Ndaya dafa daal di feebar ca camp pénal ga mu nekk doy na waar ba yegg ca lool noonu la ko sénégalais yëpp daal di déggee ñenn ñi daal di koy gisee noonu naqar gu rëy la ñu cay daal di am bu ñu yëgee ni moom influenceur sénégalais boobee nga xam ne dafa yoroon problème mu natt ba ñu daal di ko cay tëj dafa am la nga xam ne moo di ay jafe-jafe ci wàllu wér gi yaramam Glam Travel ma nga xam ne fa la daal di defee boobu la opération ka nga xam ne moo di Aji Mass nag nee na daal na leen di woo ngir ñu daal di ñëw def la nga xam ne moom moo di ak taxaw seetlu maanaam daal ñu daal di ñëw lépp loo xam ne mënees nañ koo participer ci xaalis ba nga xam ne moom Ndaya Beauté daf ko yoreel ñooñee nga xam ne ñoo di natt yooyu ndax itam du benn nit du ñaar nit ay nit ñu baree bari la ñoo xam ne dañ doon dajale seeni juróom ak seeni fukki dërëm doon ko jox moom Ndaya Beauté mu toll ci 42 millions yoo xam ne war na ko verser sénégalais 42 millions yooyu nag mu nga ca loxo Ndaya Beauté ñenn ñi sax jot nañ
nañ leen da fay waaye ba léegi moom Ndaya mu nga ca loxol la nga xam ne moom moo di yoon sénégalais yëpp a ngay ñaan itam bu fekkee ne wér gi yaramam mayetu ko ngir mu daal di fay toog ñu daal di koy bàyyi mu delluwaat fa nga xamante ni moo di ca këram naqari nañu bare ñu yeewu gis ko ki nga xam ne moo di Ndaya Beauté wàllum santé sonal ko lool ca kaso ba mu nekk foofee ca camp pénal ga Ndaya Beauté nekk itam na mu fa nekkee condition yam fa nekkee moo métti lool ba tax na ñëpp a ngi ñaan njëkk ngir mu daal di dellu si waat ci ak njabootam ngir mën a faju métti na lool moom mee nga xam ne daal moo di Ndaya Beauté guddi yu ñu tollu la muy traversé foofee nga xam ne moo di ca camp pénal am taxaw seetlu bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp daal di def mooy lan moo fi jar lu ni mel ndax moom moomee nga xam ne moo di Ndaya Beauté balaa mu doon dem di defi loolee nga xam ne moo di chirurgie plastique dafa nekkoon ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo amoon forme bu rafet macha allah kon itam lan moo ko war a jaral après divorce am rek moom Ndaya daal di def loolee nga xam ne moo di ab chirurgie plastique ba mu daal di koy jural wér gi yaram gu méttee métti ci yaramam woowee nga xam ne daal noonee la ko sénégalais yi daal di yëgee ndax camp pénal ga mu nekk moom Ndaya nekku ci jàmm nekku ci salaam ndax itam wér gi yaramam mayu ko aji maasa ngay ñëwaat ci ñi nga xam ne dañoo def chirurgie plastique yi nga xamante ni moo di ay conseils yi nga xam ne moom lay dëgtal fa mu nekk ndax tamit nga xam ne loolee nga xam ne moo di wàllum wér gi yaramam dafa laaj ab soin bu daal di spécial ndax moom moomee nga xam ne moom moo di aji maas nee na dangaa war di dem di defi la nga xam ne moo di ay traitement ci ab clinique ndax itam loolee nga xamante ni moo di sa yaram lépp loo xamante ni daal da caa nekk te bokku ca dañ kaa war di dindi te itam loolee nga xam ne moo di réduction ba ñuy def loolee nga xam ne moo di sab estomac tax na ñooñee nga xam ne dañoo def chirurgie plastique waruñu lekk n'importe quoi waaye tam waruñu tëdd foo xam ne dafa tàng ndax loolu du leen arrangé benn yoon moom Ndaya Beauté ma nga xamante ni daal mu nga ca loxol yoon ba léegi si wér gi yaramam nekk loo xam ne sénégalais yëpp a ngi koy laam-laamee waaye itam ñëpp daal di cay am lu leen jaaxal torop ndax itam taxawu ba nga xamante ni moom lañ ko commencé loon le début ñëpp jàppoon ci nag ku ci nekk daan yëkkati la nga xam ne moo di sa fukk ak sa juróom doon ko jàppale moom Ndaya Beauté ngir mu génn ca kasa ba mu nekk mu mel ni ñu baree bari dañu koo xaw a fàtte moom Ndaya Beauté gannaaw ba fan yu njëkk ya jàllee ak léegi sénégalais yu baree bari ñu ngay wéyal seen activité waaye tam bàyyiwuñu xel benn yoon ni seen naataango boobee nga xamante ni dafa nekkoon ci TikTok bi di ko ràññeeku loolu dafa am la nga xamante ni moo di ak tawet ca kasa ba mu nekk waaye tam ca njàqare ga nga xamante ni ca la ay mbokkam daal di toog moom Ndaya Beauté ma nga xamante ni daal wér gi yaramam bokk na ci li nga xam ne moom la toile bi yëpp di waxtaanee Ndaya Beauté nag itam dafa nekkoon ci influenceur yu ràññeeku bokk ci numéro 1 yi gannaaw la nga xam ne moo di coowal la natt loolee nga xam ne moo ko fi toog moom moomee nga xam ne sax moo di Ndaya gannaaw convocation ba mu wuyjee ba ñëw mu ngi doon leeral ni moom dañu ko topp rek te koo bàyyi ndax lu mu ubbi rek sénégalais yi waaye tamit ñi nga xam ne dañoo soxor dug ci moom liggéey ba mu tëjaat yooyu la place mu metti loolu kon itam noonee la ko sénégalais yëpp daal di déggee ndax itam nee na kenn da ko bàyyeewul ak boppam benn yoon mu daal di wéyal la nga xam ne moo di liggéeyam lu mu ubbi rek ñu daal di ko cay def loo xam ne daf koy daal di tëccee looloo ko jural tey kaso bi nga xam ne fa la nekk coowal 42 millions di ko ca toppee moom Ndaya Beauté nekkoon ku ràññeeku loolu ci TikTok bi sénégalais yi xam ko ba noppi itam di ko bàyyi waale xel bu baax a baax feebaram ba nga xam ne daal ñu ngi koy yëgal ca kaso ba mu nekk tax na sénégalais yëpp am ci ay souci bu baax a baax di ñaan yàlla daal di ko fay génne waaye itam daal di saafara la nga xamante ni moo di njàqareem googoo ko fa tëj waaye itam la nga xamante ni moo di wér gi yaramam ñu gaaw def ci ab taxaw seetlu bu jaree ñu jëli la nga xam ne moo di ay docteur ñu fekk ko fa nga xam ne moo di ca camp pénal di ko faj gën a ca baax torom ndax itam la nga xam ne moo di chirurgie plastique dafa nekk loo xam ne dafa danger trop ci nit ñi nga xam ne ñu ngi koy faral di def wuy di abonné tey liké fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.